asalaamaaleykum waa Sénégal. émission boo xamante ne jamono ji daa yëngal nag àddina bi dafa jaxasoo trop surtout Sénégal ndax Sénégal réewum jàmm la jàmm lañ fi namm waaye léegi Sénégal xale yi nga xamante ne dañuy jóg di daanu seeni liggéey demeetul noonu ndax teel a wàcc ndax da nga doon gis dañuy naajee xëy di guddee wàcc mais léegi dañuy teel a xëy di teel a wàcc seen am demeetul noonu te ñenn ñi dañoo ñëw ci dëkk bi liggéey si fii ci diwaanu Mbour di yóbbul seeni waajur couvre-feu bi laal na leen torop tamit vaccin yi tamit ñu ngi ciy wax ndax seen xel dalatul ndax xam nga ne état moom dafa am doole kenn mënta xeex ak moom te buñ demee ba ñi ñu yaakaar dem ñu naan leen da ngeen di pikiiru far force di ñàkku fii Sénégal rek la am tey nag ma dalal ci samay xarit yi nga xamante ne damaa ñëw ci marché bi nii toog ak ñoom di waxtaan li leen metti ma toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom dama ciy dalal kenn ki mu ngi tudd Cheikh Mbacke ki ci des Sidi Diop ki beneen sëñ bi Imam Mballo waa gannaaw nag ba ma leen nuyoo dama leen di bàyyi sama ñi ma dalal ci sama plateau bi tey jii ñoom ñu nuyoo si ñi ma fekk fii ci marché bi nuyoo da nga koo ragal non man du ma ragal boo xoolee xam ne man du ma ragal doo ragal de non yaa ngi ci jàmm maa leen nuyu di nuyu seen site bi Sen Infos TV Sen Infos TV maa leen nuyu di leen ziar waaw di pare ànd ak yéen émission bi waaw kon baax na joxal sama benn xarit bi Sidi waaw yéen waa Sen TV maa ngi nuyu Sidi yow da ngay woy wala Sidi Diop bi moom sa tur la xoolal sama caméraman koso ok joxal Cheikh Mbacke ci loo ne yaa ngi ci jàmm bu baax naka marché liggéey bi yaa ngi koy dund kon thème bi daa war a wàcc tey ok kon sama gars yi ñoo ko gisandoo ñi ma dalal ci plateau bi tey nuyoo nañ ñoom ñëpp gannaaw nag ci nuyoo bi moom dama ciy faral di jiital ki nga xamante ne mooy sama wasila nee naa la ba mu du dara di Cheikh Modou Kara sama yaakaari tey ak ëllëg teg ci sama jëkkër ju ñaaw ji di Ndiaye may saak seega nuyu naa leen waa Sénégal te naan la xaaraat leen ma ci samedi bi nii émission bu neex te yàgg te metti man ak xale yi ndax question yi dina tar te metti te yàgg nañ ko ñemee rek sëñ bi waaw corona bi yow noo ko dundee corona bi dund bu metti rek lañ ko dundee sa micro yëkkati ko da nga koy yëkkati dund bu metti rek moom lañ ko dundee waaw sonal nañu trop waaw sama micro sama caméraman corona bi sonal nañu trop waaw ñu xaw ma dañ ñu koy forcer xaw ma nu mu fa demee ci corona waaw yow corona bi dafa am feebar la yow gisoo ko coronavirus yow kan yow xamoo ku coronavirus déedéet mais corona feebar la de mais ñi ñuy jiite waxuñ ñu dëgg loolu mooy problème waxuñ ñu dëgg dañ leen di nax dañ ñuy nax waaw waxuñ ñu dëgg mais feebar baa ngi ci dëkk bi chaque jour ngay dégg dee yi di yokk nga ne amul waaw non mais yow ci sa bopp yow gisoo ko corona yow non man gisuma ko te ñaanal ma ko yàlla gis non xamoo ko xam ku corona yow man leeruma ne yow bi dangaa corona corona xoolal ko corona dañ koy xam corona kat bu doon boo ko xoolee am ko nii en tout cas daal lii affaire bi mooy nguuru Sénégal njiiti Sénégal war na ñoo wax nit ñi dëgg quoi mais teg leen pression nit ñi leen jàq liggéey normal defatuñ ko te fi mu ne ñi ngi waajal vaccin fii ak diir bu gàtt ñi ngi waajal vaccin ñàkk yi voilà non jekk pikiir yi yow di nga pikiiru dee moom ko gënal pikiiru gi mais loolu moo ñuy aar vaccin yi pikiiru man ma pikiiru ci vaccin ma dee moom ko gënal joxal ma Cheikh Mbacke fii laa la ko waxee nag dinaa ñëwaat ci yow Cheikh Mbacke moom nee na pikiiru dee ko gënal yow moom Mballo waaw yow Cheikh moom moo tudd Mballo Cheikh yëkkati sa micro yow moom nee na pikiiru moom dee ko gënal yow vaccin yi yow nan nga koy xalaate ni waaw vaccin yi maa ngi dégg ñaan vaccin yi ak fan lañ ko war a jëlee ak fan lay jógee ba léegi maa ngi ciy dégg ay wax xaw ma am ñëw na xaw ma ñëwut ba léegi fa daa jaaxal na ma nee nañ léegi mu yegg si de waaw loolu la ñu wax de te buñ ñëwee tamit nee dañ koy def nit ñi en même temps waaw léegi ak buñ koy def nit ñi ci yenn condition lañ koy defee nit ñi mais Sénégal gi yow tamit état bi jiital ñu est-ce que ñoom it buy pikiir nit ñi dinañ leen ñàkk lu bon waaw mais xam nga affaire bëri na ay rumeur ñii nee nañ baaxoo ñii nee nañ baax na wax ji bëri ci trop mais ñun dañoo ci bëgg ay leer am ci ay preuve yu leer nañ xam ñun moom ñun ak Sénégal ñun mu wér rek lañ bëgg mu mën ne wér moo ñu gënal kenn ku ne loolu ngay ñaan yàlla. couvre-feu bi nii ak teel a wàcc gi metti na ci yéen wala nu ngeen ko dundee.
waaw vraiment moo affaire bi métti na ci ñun trop ndax ñu nañ fi daan nekk bàyyi dégg naa yéen xale yu góor ci yéen la gën a métti ndax benn kel seetu leen moo tax ngeen koy kaas non du loolu sax man moom bu may wax affaire couvre-feu moom pour ni ñu méttee du wàllu ay gele yooyu ñu loolu intéressé wuñu ndax dañoo ñëw Mbour pour liggéey ñun liggéey moo ñu fendi bu ñu xasee liggéey wàcc ñu ngi suñu biir kër mais dañ fi daan liggéey bàyyi 21 heures lañ daan nekk fi après ñu doog a dem ñu ngeen doog a wàcc loolu rek moo taxaw de ak bëgg a reer am problème reer ak yooyu ak génn bi jëndi reer joxal ma Sidi Diop ah Sidi waaw yow moom def nga daa mel ni yow corona bi gëm nga ne am na de waaw man boo gisee li tax ma takk sama masque c'est parce que man dama gëm ne corona bi am na daal parce que maanaam loo xamante ni maanaam dafa tëj école yi xam nga tëj école yi tëj entreprise yi xam nga wàññi activité yu bëree bëri yoo xamante ni mën naa ni moom mooy permettre le développement d'un pays xam nga kon donc yooyu yëpp bu ñu ñëwee ñu daal koy tëj jàpp naa ni loolu noonu kon nekkul loo xamante ni ay caaxaan la waaw nekkul loo xamante ni ay affaire de caaxaan la waaw man moom jàpp naa ni dëgg la toog sa naataango yi nga toog ñoom gëmuñu ne corona instant bi dañ ne jeex na ci dëkk bi dañoo waaw xam ci nga des ay naxaatel waaw xam nga affaire yi moom ku nekk ak sa gëm-gëm daal ñoom am nañ ci droit li ñu wax noonu ñoom am nañ ci droit mais man mi nga xamante ni man dama gis ne corona am na parce que man dama xam lan mooy pandémie xam nga pandémie dafa nekk loo xamante ni mën naa ni mën na jóge ci am réew ñëwaat ci beneen réew avec des fragments de secondes parce que pandémie dafa nekk loo xamante ni c'est quelque chose boo xamante ni mën naa ni contamination bi dafa rapide man boo gisee man sax des fois nii su ma toogee ñoom ñi damay jéem a isolé comme corona ni muy amee nii xam nga marché bi daa xaw a bëri bruit nag moo tax kàddu yi il faut muy jëm ci kaw corona bi niñ ne am na ni yéen a ngi ci marché bi ku nekk ngeen di gis ku nekk ngeen di jaay yéen te ngeen ne da ngeen di xeex feebar bi di ko daw te yéen tegoo leen gel tegoo leen ndox ak eau de javel tegoo leen saabu masque rek est-ce que mën naa protéger feebar bi waaw masque rek ça ne suffit pas dëgg la nag bien vrai que am na ci part mais nag masque kese moom doyul parce que corona bi man d'après man ni ma déggee que ni noonu lay wàllaatee nga xamante ni nit bu la joxee loxo nga jox ko loxo maanaam après da nga war a mën a jël sa gel maanaam sa benn gel xam nga daat koy raxasoo man jàpp naa ni loolu daal tamit ci la bokk daal loolu am na ci joxal ma solo Cheikh Mbacke sama micro est-ce que du yéen tamit Cheikh taaye la jël gel bi laal seen loxo yi ak takk masque bi naan dañuy fàtte est-ce que yabewu leen tamit ngeen di naan corona amut ak am na di ci laam-laami non corona bi moom ba léegi am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañ koy dégg rek ba léegi dégg am ñoo xam ne ba léegi dégg lañ ci am ci corona bi waaw nit ñaan mais yàlla hôpital yaa ngi fees nit ñi xëy di dégg ngeen ne da ngeen koy dégg non dee moom chaque jour day am yaa nañ gudd fan loolu ñun ñëpp mais chaque jour day am waaw ñun daal kenn ku ne am nga droit boo yëgee sa yaram dara nga dem hôpital xool sa yaram te loolu mooy yoon sax même bu la dara dalul sax war nga tëggoom yàgg nga dem hôpital seet sa yaram dëgg la mais comme ni yéen daal àndoo leen ci vaccin yi couvre-feu bi tamit lan ngeen ci xam Macky Sall day yokk heure bi wala da koy bàyyi wala daal yéen nu mu leen mettee noonu ndax bu fekkee ne couvre-feu bi mooy tax tamit jàngoro ji wàññeeku ndax fàggoo gën fagaru waaw dama foog ne nag couvre-feu bi daa mel am na ci yu baax de waaw fagaru moo gën faju dëgg la mais couvre-feu bi am na ñoo xam ne guddi dañ daan liggéey waaw dëgg la waaw léegi ñooñu noonu tey ñu ne guddi gi bu kenn génn ñooñu fan lañ jëm bu fekkee ci loolu lañ naan am pour yóbbu seen kër pour dural seen njaboot ñooñu fan lañ jëm loolu dina métti trop joxal ma imam daal moom nee na day tàng te métti soxlawul dara sedd nee na moom ñàkku dee ko gënal yow bu dee buñ la vaccin yoo xam ne xamoo fu mu jógee piqûre yi xamoo fu mu jógee mais yow piqûre yi boo feebaree dem hôpital piqûre yi ñooy piqûre hôpital man bu ma feebaroon bay dee man sans corona am du ma piqûre mais di nga jëli doom sama ordonnance piqûre boobu ci mais di nga jëli doom non mais waa doom mais man du ma piqûre doomam mais du ma piqûre mais doom yooyu ñu koy defar non mais doom yi xaw ma ñu koy defar mais man lu may jël damay xam ne baax na mais ba mu des piqûre moom boo ko ci sama bagage mais nee nañ baax na daal waa émission bi ñëpp a ci xaaj tey ñu ngi marché na gars yi débarqué nu ne di dugg loolu dama ciy ànd yegg si bisimilah gi nga sa waay mi takk masque bi nii kii aw 3000 am lay aar kii gëmu ko moom mi ay don balay fa coronavirus gëmut coronavirus bi yow moom mu def masque am nga ne gëmu ko kii
3000 am lay aw 3000 am lay liyal. moo tax mu takk masque 3000 yee tax muy takk masque. mais gëmul feebar bi moom. sama xarit bi dugg si léegi daa wér yow nee nañ gëmoo feebar. waa Imam Mballo li nga wax noonu bu ko waxee parce que day wax lu ko neex rek parce que man ak moom ñoo bokk nekk ci marché moom xam na ne man dama leen na leen maytu leen chaque jour que jafee dama laa leen maytu leen yaa may dégg waaw man moom wax dëgg yàlla man gëm naa corona bi te yaakaar naa ne daw moo tax nga takk masque non même pas parce que policier nit la policier moom comme du moog doomu aadama yi rek ñoom ñoo yem waaw policier nit la waaw kon donc man amul leen kenn laa ragal mooy yàlla suñu borom waaw man moom rek laa ragal waaw mais kon boo ragalee yàlla man jàpp naa ne yàlla moo wàcc feebar bi de danga koy ñaan tàllal say loxo ñaan ko mu aar mboolem jullit feebar bi jóg ci Sénégal. waaw foofu sax bëggoon naa ci souligner. parce que tamit le fait que tamit lépp ëpp na daal. parce que ci wàllum ñaan yi. parce que ku ci nekk da nga am say médicament mais nous en tant que musulman man jàpp naa ni ñaan moom mooy suñu médicament. moom mooy suñu médicament. kon donc dafa am benn côté boo xamante ni moom xaw ma cee d'accord mooy jàkka yi nga. ba mooy bërëbu yàlla yi nga xamante ni ci lañu waroon di maanaam bu ñu amee problème ñu dem tijji ko maanaam jàng fa ay alxuraan wàcce fa ay kaamil ñu daal koy tëj moom. ndax lan nee nañ dañoo am lu leen metti dañ koy xeex ndax couvre-feu bi est-ce que du loolu tamit waxtaan ba trouver solution moo gën yenn yi. waaw man nag dama jàpp que ni lépp loo gis rek avant premièrement négociation la war a doon ba pare. ñoom utiliser xelam bopp nga yàqal. waaw dafa war di utiliser xelam. waaw parce que nit dinaa ci ñëwaat. nit moom jàpp naa ne bu sa xel jógee ci yow rek dinaa ci ñëwaat waaw incha allah. sëñ bi noo def. waaw sant yàlla bu baax. yaa ngi ci jàmm bu baax. waaw maa ngi sant ku tedd ku wér-wér. yow daa mel émission bi dalaa yëngal de moo tax nga jaar ne rek débarqué dugg si. non si dëgg la nag. mais ñooy ziare gars yi ñu fekk ñëpp ñooy leen bëggee. ñu ngi delloo ziar. alhamdulilah affaire de corona bi. corona bi ma ne leen nag laa la ciy laajee. am nga mbokk mu dal wala. déet man kay ñaanuguma yàlla mu am mbokk mu dal dégg nga xarit bu mu dal. léegi mukk na ma ci dégg doy. ak Sénégal ni mu xatee. yow ñi faatu tefes gii rek dégg nga leen. waaw ci ndox mi. waaw mais ñooñu dañ doon dem bëgg ma mars 2020. ba léegi yow déggoo kenn koo xam ne yow xam nga ko. déedéet. ñun gars yi est-ce que du tamit yëf yi dañ koy def ci sutura yow mën ngaa am mbokk mu ko am mais mënoo koo xam parce que lépp dañ koy def ci sutura. non feebar xam nga lan la feebar benn affaire buy daw ci yaram la. te lu ko gën a garaaw maanaam lu ko gën a garaaw sax mi ngi fi yoo xam ne si day feeñ. feebar yi fi ne dañ ko non négligé suñu ko def feebar dañ ko jël aj ko foo xam ne àggu fa. muy corona bi àggu fa day yomb àggu feebar la bopp mi metti mi ngi fi daan na rey nit biiru metti daan na rey nit. sa micro bi ak sama waaw caméra biiru metti daan na rey nit. yooyu léegi ñoo fi jiitu corona te deewut dee daan na am. léegi nag gars yi dañoo bëgg a wax suñu bopp bi. jël corona bi waaw aj ko foo xam ne àggu fa. vaccin yi tamit yow loo ci xalaat ni. man maay déglu la ba mu agsi ci man moom. vaccin yi. waaw ci kàttanu yàlla. ah waajoo koo def yow. xalaataguma ko sax. bokkul mais yow loolu boo lay aar. non man gëwuma ko. vaccin yi gëwuma ne man damay aar. gëmoo ko daal yow. gëwuma sa ko xalaat la. àddina moo yaatu ku nekk ak ni ngay xalaatee waa gannaaw ñoom ñëpp gars yi defe naa ci corona bi ak vaccin yi xalaat nañ ci dañuy dugg ci mbir mu am solo nag nga xamante ne jamono yi képp ku di murit laal na la waxatuma ñi dëkk Touba ndax ñun gëmuñu lu dul Serigne Touba mooy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg ndax ba mu mettee moo ñu dem liggéeyali ko indil ñu ko ba tey ay corona gi yëpp suñ bàmbaañu xaalal rek bañ féex moo tax ñu naan ay corona gëmuñu ku dul Cheikhul Khadim te tamit suñu wasila bi muy Cheikh Modou Kara day fekk ay ndaw yoo xamante ne dañoo seeni waajur te leen torop mu jël leen defar leen takkal leen jabar jox leen kër seen mbokk yi di leen sant kon tey lu ci leen yàqu rek ba tax ñu naan Cheikh Modou Kara cheikh bi daa yàgg a defare defe naa ne surtout Serigne Touba rek doy na buzz doy na tiitar doy na ndam ndax seen maamu ko fi liggéey policier bi nga xamante ne dafa sukkal Cheikh Modou Kara ñu simmi ko yéen loolu lu ngeen ci xalaat. loolu lañ ko gisee ñu sukkal nit pour ñu rajo ko. loolu rek war naa jàngal policiers yi fi mu ne nii. xam ne war nañu xool li bu baax la ñuy def askan bi ndax kii dafa am sens rek mu ñu rajo ko rek mu dal ci. yeneen mbokki policiers yi bari na ñoo xam ne dañu rajo nañ leen wala ñu feebar ci leneen loo xam ne topp ndigalu nguur yi nii moo leen ba bu ñu wàccee amatuñ njëriñ loolu ñoo war nañ
nañ cee xoolaat bu baax fi mu ne waa ji. mais dama gis ne murit dafa mën a sot. waaw dafay sot waaw. dama ne la waa ji dafa am sens moo tax ñi rajo ko mu am lu gën police. ndimbal mais ay moroomam ñi ngi leen di raje te bi ñu nekk ci terrain bi dañ doon di final seen askan yi loolu war na leen a jàngal ñi rafetal toujours. waaw war na leen a jàngal quoi affaire yi. waaw xam naa kàddu bi gàtt dina neex ndax sama caméraman mu ngi ñuy signal li ñu dese ci waxtu bëriwul. joxal ma Cheikh Mbacke. ah yow Cheikh. Cheikh Mbacke daa mel ni yow sa maam day mooy lan Cheikhul Khadim sa turandoo kon defe naa ne ku sukkal sa tëb moom wàcc nga. police bi liñ ko def moom nu mu la toll ci murit. waaw di sant si Ahmad Bamba bu baax a baax. mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. waaw affaire bi moom jaaxal na ma trop vraiment. te it policier bi mu koy def sax xamutoon ne bu ko defee lii dina ko fekk. dina ko ci fekk. mais gis nga ni mu demee après. mais Serigne Bamba yow nu mu la soxlaa ci biiram doon loo ci war a dikkee rek. ak népp lu mu war a demee rek. lépp sëñ bi la. waaye Sénégal dafa toll foo xamante ne daa am ñett yi dañ koo moom. muy diine ak jamono. kenn mënu koo jële ci ndaw ñi. waaye xam-xam ak ngëm-ngëm tamit daa bokk ci ñun. kenn du ko dindi. loolu sol mbubu takk der tamit. du tee yow li nga xamante ne dafa war ci sa digganteeg sa borom wala sa digganteeg sa sëriñ. yow lépp loo sol mbub ma day dem ndax gis nañ fi sëriñ Saliou. gis nañ fi Cheikh Abdou Lahad. te président yëpp gis nañ fi Senghor ak sëriñ Fallou lépp lu mu am sëriñ Fallou ak ko may. kon policier bi daa doon ndaw loo xam ne daa gën a tuuti rek. ci yoonu sëñ Bamba. lu fi yàgg la di nekkul ne c'est la première fois moom fi de. lu yàgg di am la lii. mais nag si nga àdduna nii la rek. nga sa ba léegi sa wërsëg ci ni ko yàlla tuddee. force bu app bu jotee rek noonu lay demee. si nga waaj li mu am tey ni naa fekk sa par salaire tey ji am na lu ko doublé. tey ji ay moroomam tey ñee nañ ko ci li mu am. ak Serigne Saliou. waaw man mi ma doon policier bu ma lii woon de waxuma la sukk rek waaye damay xel di raam joxal ma Sidi yow xam naa waxtu yi dañoo xoj kàddu gu mujj gi rek. waaw man moom damay résumé rek ci wàllum policier bi. mooy jëf diñ ko def. man nag dama jàpp que ni maanaam waa ji de man jàpp naa ni am na yoo xamante ni jërul daal. parce que man jàpp naa ni policier bi le fait que mu gis Cheikh Modou Kara ñëw sukkal ko xëy na moom bien vrai que moom xam na ni moom lii nii bu ko defee lii ko ciy fekk mais jamono jooju noonu yëg-yëgam ak gëm-gëmam ak pas-pasam bi nga xamante ni moom la am ci Cheikh Modou Kara man jàpp naa ni loolu moom moo tax mu def loolu mu def. mais gi nga tamit dama lay wax gi nga yoonu Serigne Touba dafa nekk loo xamante ni képp ku la ci nar a toroxal mu jóge ci yoonu Serigne Touba man jàpp naa ni man loolu noonu toroxte du fa jógee mais kooku dafa lay permettre nga gën a yokkute parce que maanaam mbiri Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la yàlla xam na ni dinaa ko fekk fa mu nekk la ma yor dinaa ko miraas sama bopp yow pël sa bopp da ngay lii waaw loolu moom dëgg la. man moom métti naa ko ba ci kanamu yàlla. naqar nañ ñëpp képp kuy Sénégal naqar na la. képp kuy murit naqar na la. avant policier avant ngëm-ngëm de fii ngëm-ngëm moo jiitu bëri. te it ñun amul lu ñu suñu ngëm-ngëm. maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo def di policier bi def moo tax ñu def. daa nañ dem fekk ñu ci fekk dara ñu si toll. dëggantaan bu élection jotee dootuñ xàmmee policier de sëriñ yi la ñuy wër dem di leen sukkal di leen tàllal seen i loxo ñu leen di ñaanal. waaw xam naa kon dañ koy dëgg la man tamit maa ngi kontaan bu baax ci yaatal gi ngeen bàyyi seen liggéey ñëw ndax xam nañ ne jamono ji temps bi dafa xat ndax heure bi daa gàtt te may ngeen ma ci tuuti rek xam ngeen ne heure bi client yaa ngi leen di romb maa ngi leen di sant tamit ndax jot yombul jamono ji wërsëgu waay ku ci voyage rek war koo sante borom waaye kenn du moom nag Cheikh Mbacke kenn du moom ndax lépp moo ko yaatal ba lépp yanji nii di leen ñaanal liggéey bi moom li ci des yàlla barke waaye te xam naa ne tey tàggatoo bi day gàtt àddina nii la ndax Serigne Bamba ba mu demee bureau ba ca Ndar moom képp la doomi Sénégal la ci réew mi lay des kon nañ sant lépp sante ko Cheikhul Khadim mi ñu may tey jot gi ak wax ji